asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax di siyaare mbokki Kémane Walo TV di siyaare mboolem internet yëpp rek di siyaare it soppey Serigne Cheikh Walo borom Kémane Walo di wax ne tiit ngeen kontaan nañ gis nañ abonné yi bu baax ak chiffre gi di wax ne tamit TikTok bi Cheikh Walo la képp lu waay am soxla boo ko defee ci commentaire yi muy YouTube bi muy TikTok bi incha allah dinañ ci indi ay leeral ñun nag bala ñoo wax dañuy waxloo nit ñi ñoo dem ba jox ñu am yaakaar si ñun ba lu jug dañu si laajloo bu ñu si laajee nag dañuy jóg leeral ko publiquement nit ñi xam ko mooy li ñuy laaj mooy ci li ñu war a waxtaane mooy mbirum Diop Fall mi ñëwaat ñuy laaj lan moo ko taxoon a dem ak li ko daloon nag ndax naturel la diñu si woo diñu si sonal ba lañ si nekk di expliquer kenn ku nekk li ci xaw dañ koy wax publiquement ndax man loolu def naa ne waroon naa ci mën a bañ a wax ku nekk ku am xam-xam am gis-gis vision bu sori xam ne Diop Fall ñàkk nekkam ci dëkk ñàkk nekk ci dëkk bi toog fi du naturellement la ko daloon ba mu tamit du naturellement problème rien yooyu ñuy wax rek neen li waral tubaab bi faj ko mooy dafa njëkke woon ci di ñaanlu ci ñim doon ñaanlu ñooñu dafa am ku ci garabam baax ba tax li ko daloon deñ tubaab bi mën a gis li ko dal pour faj ko te it ñoo ngi koy ñaan parce que man am na loo xam ne ñu bari xamuñu ma ndax ku ñaan Khalifa doon na def ak théâtre ak moom Diop Fall doon na liggéey 2STV te mu am yaram ñu baal ma ci wax ji moo ma joxoon numéro Diop Fall ne ma naa contacté ngir dimbali ko wallahi lancim bi mu nekkee Europe ma contacté ko envoyé ko message mu déglu ko tontuwut ndax xam nga rek tamit ku ndëbin rey sa maam soo gisee lu ñuul daw comme xam nga ne yow li la dal nii du naturel bu lu nit waxee pour ma dimbali la wala yooyu da nga yaakaar ne dara la dama ne ko soxla ma ci yow 100 francs contacté ma ñu déggante li nekk ci yow ñu fexe éliminer ko benn yoon wallahi naa si moom xam na ne dañ ko attendre mystiquement mais nag du ko wax ndax day bañ mbir mi ñaaw ñu naan dafa ñaaw ak dafa nangam ak dafa def lii loolu si bañ moo tax mbokk yi képp koo xam da nga nekk ci mbirum xëccoo muy théâtre ak showbiz bi ñi di wax ak yu mel noonu rikk waay jógal leen ci seen bopp xeex la ba jeex takk kuñ ci mën a éliminer la li ko dal nii bis bu sàgganee moom Diop Fall ba mu dalaat ko dañ koy ñàkk du ñëwaat di théâtre waaw te comme mi ngi toog fële li ñu ko def ba naawtal ko ba génne ko moom xelam daanaka fële lay gën a nekk fii na si jóg ngir dindi ko waaw na si jóg bu baax ngir dund ko beneen bi mooy nit ñi dañ may laaj ci mbirum jaaroo yu mel noonu da bëgguma ci woon a wax ndax gis naa ñu ko moomale seen bopp waaye man li ma si yor xam naa ne néewaan nit yor ko ci mbirum bay rab jaaro waaye nag comme nit ñi moomale nañ ko seen bopp ku ne na diw borom jaaro bi ñoo xam dañuy dégg mbirum jaaro dem tëggulu ji rek ñëw di teg wuute nañ si ak ñoom waaye ñi ngi siyaar bu baax te ñu leen di jox nag mbirum seet secret seet bi nag mooy yaa sakk sun yaa sakki sun képp koo xam ne wér di ko 99 tifli ko ci kaasu veeru ndox wala kaasu ndox wala bitéelu veer incha allahu taala xale boo mën a woo bu ñëwee dina ko gis nga laaj soxla mu wax la ko yaa sakki sun siin su am ñetti tomb la nag ak deel gu am tomb xam naa ngeen baal ma tuuti ma bindal leen ko bu ko defee mu gën a leer ci yéen mooy nii yaa sakki sun 99 nga koy wérd tifli ko ci ndox nga woo xale bu ñëw incha allah dina ko gis muy mat sak yéen ñi pari photo yëpp jël leen tur wi yaa sakki sun boo ko dee liggéey nag saxal 99 bu demee ba miin la yow la jàkkaarloo di wax ak yow direct kon mbokk yi képp koo xam ne sa aaju nar naa faju boo jokkoo ak Serigne Cheikh Walo incha allah taala mu taxawal la ci muy mbirum nopp fas joni defe naa wëñ yaa ngi néeg lépp ci loolu la ñuy fase loolu la ñuy tàggatoo tamit di kontaan bu baax ñu ngi gis yéen a ngi amee vidéo yi di ko partagé ñoo ngi ñaan nag ngeen partage képp kon partage nga vidéo yi mu gën a tisaaroo yàlla na sa aajo faju sa xéewal tisaaroo ni vidéo bi tisaaroo wee
ci barkeb alquranul karim jërë ngeen jëf